lii mooy micro USB am nañu ko tuddee Bamba fépp mooy standard bi ñu yàgg jëfandikoo pour charger suñuy téléphone portable surtout si appareil électronique yu yàgg yi jafewul gis te tamit njëg li yomb la mais mënoo ko brancher nu mu la neexee saa su ne da nga war a saytu bu baax avant nga koy brancher malheureusement vitesse de transfert de données bi dafa yéex charge bi tamit dafa yéex trop lii mooy USB-C am na ñu koy tuddee chargeur bu yaatu bi wala sax chargeur fantôme bi moo xew moo mën te moo ëpp doole déjà nu la neex nga koy branché doo soucier wu si positionnement bi nga koy dugalee ou déet da ngay ñëw rek branché dem te tamit vitesse de charge bi gaaw na loolu ñëpp seede nañ ko vitesse de transfert de données yi tamit lenn rek laa gis comme inconvénient mooy prix bi ndax câble type C minimum bu baax bu original minimum di nga si def 5000 francs mais amul problème matériel bu baax loo ko jëndee jar na ko waa ASC ñetti bët wala ASC pom bi lii mooy câble iPhone Lightning la tudd 2012 ba daaw iPhone lank ni du ko changer certes que vitesse de transfert de données yi lu acceptable la charge bi tamit lu ñu mën a accepter la mais mënul muusa ko waane ba raw type C si performance boo leen seetloo ñi yor dernier iPhone yi type C la ñuy yor nekkul ni dafa neex iPhone ñu jàll Lightning ba type C Union européenne moo leen ko imposer jàppal ni Bamba fépp xewi na type C moo xew moo mën te moo ëpp doole def na ay preuve Lightning tamit ci tànk xewi la jëm vidéo bi su dee neex na la abonnel partager pour yi di ñëw peace